Abdou Lahad te ñu war ko amalee kër Serigne Cheikhouna moom Serigne Abdou Lahad fii ci Touba Madiana tey liggéey boobu bëgg nañoo xam ci programme liggéey bi naka lay demee tey ginnaaw bu Serigne Cheikhouna duggee ci base bi bu jógee ci base nag dinañ ne waañ ak lu ca jëm liggéey boobu fan lañ ciy commencé ak liggéey bi naka lay demee. waaw jërëjëf Serigne Cheikhouna Khouma am na solo macha allah waaw màggal de ku ni màggal ni bernde te yàlla daa dogal ñun moom ñoo ngi koy waajal saa su nekk xanaa di ko fàttali mbooloo mi nga xamante ni ñoo aju ci biir kër Serigne Cheikhouna yépp ñu gën koo dollee bàyyi xel bu baax ndax ñu ngi fas yéene ànd ak mbokk taalibe yi fas yéene ànd ak mbokk jullit yi ci li nga xamante ni mooy màggalu Cheikh Abdou Lahad yàlla dogal mu tombeek le 22 incha allah kenn ku nekk nag di ko bàyyi xel ndax ci goxaat yi kenn ku nekk fu waaye ne yaa ngi koy waajal ndax bis la waxate ni bisab Cheikh Abdou Lahad la te Cheikh Abdou Lahad dafa nekk jenn jëmm ci biir njabootu Serigne Touba gi kon saa su bisam ñëwee rek wala mu dëgmal jàpp naa ne fu nekk waay dina fa waaje fu nekk waay dina fa programme moo tax ñu koy waaj ñun ci anam yu baree li nga ma laaj nag mooy ci wàllu li nga xamante ni mooy waañ ndax ku ni màggal ni waañ wi nag ñoo ngi koy préparé wu ci anam yëpp waaw nan ko daan defee rek fës nañ ko yéenee doxale noonu wala ñu waaj ko wàccaay boo xamante ni gën na sax yéeme kam noonu ndax fës nañ ko yéenee toppatoo mu neex kam nam daan neexe waaye mu barit kam naan bare tamit mucc ayib kam naan daan mucc ayib incha allahu taala sëñ Cheikhouna ñu ngi koy waaj daal bu baax a baax. jërëjëf Serigne Cheikhouna kàddu yi am na solo ci waajtaayu màggal gi bëgg nañoo xam ci côté organisation bu waañ bi ndax dafay tënku ci daayira yi nga xam tey dañoo nekk biir Touba wala dafay tënku ci mbooleem daayira wax dafa tënku ci kuréel fédération Al Maarif. waaw li nga xamante nag mooy programme mu màggal gi ci wàllu liggéey bi ci secteur yëpp nag programme dafa aju ci fédération Al Maarif daayira yi nga xamante ñoo ko waafee fédération bi ñoom ñëpp la concerné ñoom ñëpp la ñeel képp koo xamante ne wala fépp waay nekk fépp fu waay mën a féete ndax xam ni programme bi mi ngi ci biir su bokkee ci biir fédération bi surtout nag ñun ñi ciy gën a tàllal loxo mooy ndaw ñi ndax suñ dee wax organisation la ci ëpp doole ndaw moo koy def ndax ndaw moo am kartan ndaw moo ëpp activité ndaw moo gën a sawar kon bu nee organisation rek xel yi day màcc jëm ci ndaw ñi kon may lancer appel ci ndaw ñi nga xamante ni ñoom lañ seqal liggéey bi fépp fu waay mën a ne ci goxaat yi ndax liggéey bi daa nekk foo xamante wala mu toll foo xamante ni jàpp nañ ni du Touba rek fi ñu toll nii ndax ku xam Serigne Cheikhouna xam ni international la ku xam Serigne Cheikhouna xam ni national la kon fu waay mën a ne te bokk ci li nga xamante ne mooy fédération bi na nga xam ni organisation bi kenn waru la cee jiitu kenn waru la cee mujj waañu nag kam neen ko daan doxe noonu la ko fas yéenee doxe képp koo xamante ne ñëw nga am pas-pasu ànd ak ñun ci liggéey ba bu soobee Serigne Touba den ci ànd ak yow ci condition yi nga xamante ni moom la waañu laaj ndax sëñ Cheikhouna waañ daa am ay conditions yu bari yu muy laaj waaw loolu xam naa bu ñu gënee xuus sax ci waxtaan yi maanaam dinañ leeral li nga xamante ni mooy dëgg-dëgg sarti waañ wi nga xamante ni moom la kër sëñ Cheikhouna di doxal bu ñu gënee xuus dëgg ci waxtaan yi dinañ ko gën a leeral. kon jërëjëf xam naa dañuy jóge noonu rek jox kàddu gi Serigne Cheikhouna Gaye Mouride le temps ñu ñëwaat ci Serigne Cheikhouna Touré di nuyu nag suñu waaje Serigne Mouride Ablaye Fall borom café gi xam naa tey bu ko jotam mooy dina bokk jotaay bi kon Serigne Cheikhouna Gaye Mouride ñi ngi lay nuyu di la jox kàddu gi. salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu mboolem képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi ak biti réew rawatina ngay bàyyi seen bii di Soldar TV xel ñu leen nuyee ñëpp di nuyu suñu Cheikhouna Khouma mi nga xam ne moom lañ feggool ci émission bi ak suñu mboolem naataango yi fi nekk yëpp
di nuyu mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp di leen jaajëfal bu baax a baax. jërëjëf ñu leen koy fàttaliwaa rek ñi ngi ànd ak suñu site bi di Soldar TV ci liggéey bi am solo bi di jëmale ko ci waajtaayu màggal sëriñ Abdou Lahad tey ñuy ñaan rek ñëpp ñu partager live bi te abonné ñu gën a continuer ak Belal TV ak sëriñ Cheikhouna Gaye Jësbu ñu ànd ceeg moom ci liggéey bi kon sëriñ Cheikhouna Gaye mu dañu dugg ak yow ci wàllum culture suñu nee culture xam nañu kër sëñ bi dana am njàng te programme mu njàng moomu bëgg nañoo xam nga wax ñu fan lay commencé. waaw suñu Cheikhouna ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ku wax màggal suñu bilaat nag moom war ngaa tudd njàng ndax suñu bilaat moo demee noonu màggal gi nag bu ñu xëyee dina fa jàng alxuraan ak xasida loolu nag dañ koy durus ba bëccëg su ko defee bu ñu añee dana amal benn waxtaan boo xam ne day ñeel waa kër sëriñ bi waxtaan woowu tamit bu jàllee bu ñu demee ba sërmal toog saan Sëriñ Mara Seck dana fa amal menn ngont moo xam ni daf koy amal daf te invité tamit mboolem jànkati xasida yi nga xam ne ñoom la seqal njàngum xasida mi njàng moom nag mën naa commencé gën a toog saan waaye fa muy yem moom ndax Sëriñ Mara moo mel noonu ñi mu woo ñëpp bu ñu jàngee rek ba pare suñu reeree tamit bu ñëwee dañuy continuer waat njàngum xasida mi. jërëjëf sëriñ Cheikhouna te mel ni xëy na ku ne Sëriñ Abdou Lahad ni njàngum alxuraan te njàngum xasida ndax kuñ bañ ba tudde dëkk la daadee kaamil bisab moom loolu dina ci fés mu mel ni ci biir keesu sëñ bi jàpp naa ne am na wàcc kuréel gu fa am wala njàngum alxuraan ak njàngum xasida bëggoon nañoo xam ci loolu ban heure lay commencé ak ci ban heure lay yem ak li nga xam tey dafa doon kuréel goo xam ne dafa judd ci biir kër sëriñ bi ñu tuddee ko kuréel almaharif ñoom seen heure ci programme njàng mi ban heure lay commencé. waaw suñu Cheikhouna bu ñu xëyee 10 heures njàngum alxuraan mi dana lañ koy def Sëriñ Xaadim moom suñu Cheikhouna moom moo koy jiite dana fa jàng limu alxuraan bu takkoo loolu nag bu ñu xëyee di jàng 10 heures ba bu ñu julli tisbaar lay yem kuréel almaharif get ñoom ci ginnaaw tisbaar ji lu ci ëpp ci loolu la ñuy jàng. jërëjëf sëriñ Cheikhouna tey ginnaaw kuréelu fédération almaharif ak njàng mi nga xam ne sëriñ Xaadim Mbàkke moo koy jiite moom sëriñ Cheikhouna muy njàngum alxuraan mi am na yeneen activités yoo xam ne tey sëñ Mara Seck dina ko fa amal muy am ngont moomu ban heure la commencé ak tey jàngkat yi fay jàng naka lañ seen programme doxee ñoom. waaw ngont moomu moo fay am nag mi ngi am ginnaaw takkusaan sëriñ Mara tamit moom moo koy taxawul boppam comme que moom daa nekk jàngkat boo xam ne bu ubbeeku la at mu ne dinañ fa gis jàngkat yu wuute te ñëpp dañu fa jàng njàng mucc ayib njàng mi mën na dem ba 23h léeg-léeg mën na dem ba 22h mais daal ginnaaw takkusaan lay commencé ndax jàngkat yi day bëri ba doo mën a takk maam ni fii laa ko mën a yemale te ginnaaw takkusaan gi daanaka day nekk loo xam ne day pause rek mais suñ ginnaaw kii bi ginnaaw géege mais tuuti la ñuy toogaat guddi gi daal di commencé. waa jërëjëf léegi danañ dugg ak yow ci côté gan ñi ak dal yi ndaxte gan ñi nga xam ne dañuy màgg si yëpp dañ leen dalal ci biir kër sëriñ bi wala am na yeneen pàcc yoo xam ne dañu fa dalal ci yeneen i kër wala ñëpp ci biir kër gi rek la ñuy dal. waaw gan ñi nag ñëpp duñ dal ci kër gi ndax ñëpp mënuñoo dal ci kër gi ndax mbooloo mi day bëri lool dina am ay dal yi fasantikoo dal bu ci tamit dal bu ci ne dana wut ñu koy saytu ñoo xam ni lépp lu fa war a dem dana fa dem ndax doomu aadama su jógee fu sori ñëw ci yow lépp loo mën ci tere ko danga ko war def moo tax dañuy wut ay kuréel yoo xam ni dal bu ne am na ñu koy saytu luñ soxla bu soobee yàlla dañ lañ koy yët waaye nekkul mbooloo mi yëpp dañuy dal ci kër gi am na ay dal yoo xam ne daal dafa fasantikoo yoo xam dafa génn biir kër gi am na tamit ci biir kër gi waaye yëpp daal am na ñoo xam ne ñoo leen di saytu ba luñ soxla ñu yët leen ko incha allah. jërëjëf sëriñ Cheikhouna kàddu yi am na solo xam naa buñ fa jógee dinañ wéyalaat kàddu gi ci sëriñ Cheikhouna Fam mu duggaat ci côté baas bi ndax ku ne baas ginnaaw bu indee matériel bi ba lépp day ci kër gi
war nañ amal yeneen liggéey yu am solo muy décor yi nga xamante ni mooy tax baas bi taaru ba tey jàngkat yi mën cee nekk ak mbooleem personnel bi nga xam ne dañuy teewlu jàng yi loolu dinañ indi sëriñ Cheikhouna Fam mu gën cee dugg ci côté baas bi ginnaaw bu loolu jàll ci sëriñ Cheikhouna Gaye Mouride dañ dikkaat sëriñ Cheikhouna Fam di leen xamal ne ñu ngi àndaat ak yéen seen site bi di Soldar TV ànd kook sëriñ Cheikhouna Gaye gis bu ak site bi di Belel TV di ci waajtaayu màggal Sëriñ Abdou Lahad ñu di ko amale fii ci Touba Madiana kon sëriñ Cheikhouna Fam dañ lay delloowaat kàddu gi nga dikkaat ak ñun ci wàllum décor yi ak ci wàllum baas yi aussi bëggoon nañoo xam ci biir kër sëñ bi benn baas rek lay am boo xam ne si tey mooy baasu jàngkat yi wala am na yeneen baas yoo xam ne da ngeen ko fay def ngir gan ñi di ñëw wala benn baas boobu kese rek leen ngeen fay baas ci waajtaayu màggal gi kon sëriñ Cheikhouna bisimilah kàddu gi. waaw jërëjëf sëriñ Cheikhouna Xuma ci question boobu nga ma laaj kër gi bu ma juumul lu mat ñeenti baas dina fi taxaw wala juróom ci biir kër gi ndax dinañ baas ci digg kër gi dinañ baas ci kees gi nga xamante ni moo féete penku dinañ baas ci kees gi féete sowu dinañ baas ci kaw bâtiment bi dinañ baas ci waañ wi waaye baas yi ñuy décorer mooy baas bi nga xam ne mooy baas bu mag bi ci digg ëtt bi fi ñuy dundalee guddi gi dinañ décorer tamit baas bi nga xamante ni sëñ Abo moo ciy dal boobit dinañ ko décorer kon baas yi noonu lay demee wàllu décoration bi nga laaj tamit ci biir baas bi ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax noo xamante ni baas noonu la war a taaroo ci baas boo xamante ni dañ fay dundal guddi incha allahu taala fas nañ yéene baas bi mel noona wala nu ko raw kon loolu lañ la ci tontu ci question décoration baas bi ci fànn yépp nag ci fànn yépp waaw nu baas war a taaroo nu nekk daal fas nañ yéene baas bi dina taaroo noonu bi nga xamante ni fi la ñuy dundale guddi gi incha allah. jërëjëf sëñ Cheikhouna ci wàllum décor yi da ngeen di fay ñu leen di décoral wala yéen a décoral seen bopp. waaw sëñ Cheikhouna côté boobu question bu am solo la wàllu décoration bi dañuy jël ñu koy décorer waaw ndax tamit lépp comme li ñu waxoon matériel bi lépp amul ci kër gi faaw mu am ci yoo xamante ni si fa nga koy jëlee kooku ngay àndal su ko defee moom mooy ñëw décorer la ko ndax bu dee wàllu plafond bi macha allah am nañ ko te am nañ ñu ko mën waaye am na yeneen yoo xamante ni si tamit yu baas bi laaj la yoo xam ne amuñu ko faaw seen boroom ñoom ñooy ñëw taxawul la ko waaw loolu la ñuy tontu ci question ba tey. waaw jërëjëf ginnaaw bu ngeen décorer ba pare yéen tey boo gisee ñu sore ci question boobu dafay mel ni baas bi ak Serigne Khadim Gaye yéen a ci ëpp maanaam ci lu ngeen ciy nekk mu yéenay njiit yi moo tax ñu sori ci question boobu ginnaaw bu ngeen décorer ba pare biir baas bi organisation baas bi yéen a ko yor wala da ngeen décorer ba pare toog am na ñeneen ñoo xam ne ñoo ndax ñoo yor organisation wala yéen a continuer doxal organisation bi foofu. jërëjëf Serigne Cheikhouna ci question boobu waaw baas bi moom organisation bi ñun ñoo koy yore bu ñu xësee ba nga xam ne soobu nañ ci liggéey bi ba ni liggéey bi di jeexee wàllu organisation bi jëm ci baas bi ñun ñoo koy yore waaye nag di ko ànd ak mboolem ñi nga xam ne aju nañ ci biir baas bi ñuy ànd ak ñoom li jiitu njàngum xasida mi nga xam ne Serigne Mara Seck moom moo ko war a amal lu ko jiitu ñun ñooy taxawu wàllu organisation bi waaye bu ñu demee ba nga xam Serigne Mara commencé na mbokk yi nga xam ni ñi mel ni yow Serigne Cheikhouna Xuma di nekk ci wàllu ndox meeg yi ci aju yu sedd yeeg yooyu ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci waañ wi ñoo ñëpp dinañ ñëw àndaat ak ñun jàppaleñ ci wàllu organisation bi ndax côté boobu heure boobu noonu buñ ci yeggee baas bi dina naqaree lijjanti lool ba ñun dañuy ëpp doole kon organisation bi ñoo koy continuer waaye dañ koy àndaat tamit ak yéen noonu lay doxe jërëjëf sëñ Cheikhouna kàddu yi leeral gi am na solo xam naa dañuy jóge foofu delluwaat si sëriñ Cheikhouna Touré Mouride ñu duggaat ba tey ci biir fi mu jóge woon ci biir question waaj bi waaye nag ñi ngi waat nuyuwaat mbooleem ñi ci biir kër sëriñ bi yëpp ak ñi nga xam tey dañuy teewlu émission bi yëpp di fàttali ne tey ci waajtaayu màggal gi suba am na ci réunion boo xam ne tey ci fédération bi ak wala comité organisateur am nañ ko kër sëriñ bi
di ko fàttali mboolee membre yi nga xamante ñi ngi ci dëkk bi ak ñi nekk ci bitib dëkk bi yëpp ngir ñu ko mënee teewlu suba à partir de 16h ñu ngi koy fàttaliwaat ñëpp ci kàddu suñu baay suñu jëriñ Baye Dame Jigal di ko fàttali mbooloo mi yëpp kon Serigne Cheikhouna fi nga génnoon nañu duggaat rek muy ci wàllum waañ wi ak membre yi nga xam ne tey dañ leen di soxla ci biir waañ bi te tey boo dee xool liggéey bi day mel ni ñu ëpp ci liggéey bi ñu ci dëkk bi ñoo koy def léegi loolu dafa doon loo xam ne dañ koo xatal mu yem ci biir dëkk bi rek wala comme ni nga ciy duggee woon dañ ne bàyyi rek nga gën cee yaatal su ko defee ñi nga xam tey ñi ngi ci biir liggéey bi jàpp na liggéey dafa tëju wala dafa nekk ci benn kuréel nga gën leen cee yee ngir ñu xam ne liggéey bi xëy na nekkul ci benn kuréel. waaw jërëjëf Serigne Cheikhouna Khouma waaw bu nu dellu siwaatee ci wàll woowu ñuy leeral nit ñi ni waañ wi liggéeyu màggal gi tëjuñu porte yi ci benn yoon dëgg la nag olof Njaay day wax ni dàqe bu ne am na jàppal diw waaye caaganiwut ñun danoo jël yëf yi bëgg koo féetewoo muy ñi nga xamante ni booy xool ñoo gën a fës ca liggéey bi ab liggéey nag day doxe noo xamante ni ku ca nekk di ca doxe pas-pas ak ka ca nekk doxewu ca pas-pas day xaw a am wuute ki nga xamante ni liggéeyal sëriñ bi rek moo ko ñor ndamal sëriñ bi rek moo ko ñor saa su duggee ci terrain bi ñëpp dinañ yaakaar ni yëf yi da ko aakimoo ngir ak xërteem ak njàmbaaram ak góorgóorloom waaye ñuy wax ni mbooloo mi ñi nga xamante ni ñooy aju ci kër Sëriñ Cheikhouna liggéey waañ wi ñëpp lañ ci tàll loxo ndax kenn ku ne xam ne waañu màggal na mi mel ndax ay mbana ñaar mënuñu koo togg ñett mënuñu koo togg ñeent mënuñu koo togg mbooloo mooy togg ay mbana kon képp ku ñëw ca waañoo fas yéene ca xidma ñi nga xamante ni tey ñoo taxawee liggéey boobee ñoo ñee ngay jàppale te kenn du gis ka lay dimbali di gis ka lay jàppale maanaam di ko xool bëtub bul jàpp wala nga di ko ignorer wala nga di ko leneen ak leneen kon ñi ci biti xam ni yàlla dogal na féetewuñu Touba ñun ñi féete Touba lii xew ci avant màggal lépp lu ci mat a taxaw ñoo ngi leen ko fay taxawal ndax luñ ci taxaw lu nekk ñoom lañ ko taxawal ndax lu mbooloo def mbooloo lu ni def bu fi ñenn ñi nekkee di ko jëf ñooy jëfaaleel ña fa newut waaye aj caaganiwut benn dayra daa jël waañ wi wala muy def lenn ak lenn waañ wi fédération bi moo ko seere du dayra soldaar yi ñoo ko seere du dayra almaarif numéro 1 moo ko seere du dayra almaarif numéro 2 moo ko seere du benn dayra moo ko seere waañ wi fédération bi moo ko seere ndax ndaw ñoo ñu ngeen di gis ñuy tudd ay soldaar maanaam pas-pas ak pëseef moo tax ñu ràññee ko fa waaye ñooñu dina wëlbatiku nag nekk ndawi fédération bi ndax tey ji kenn mënul ni organisation ci biir kër Sëriñ Cheikhouna te tuddoo soldaar yi loolu faat na loolu nag pas-pas ak pëseef moo ko wane kon ñi nga xamante ne ñoo féete sunu mbokk ñi nga xamante ne ñoo féete Kajoor ñi féete Dakar ñi féete Thiès ñi féete Bawal ñi féete Saalum nanu xam ni liggéey bi sunu liggéey la ñun ñëpp lu ci waaye def sa bopp nga ko defal lu ci waaye def sëriñ bi nga ko defal man nag daa am loo xamante ni ci sama jàngat wala sama xel mu gàtt ak yaafus la li ngay war a defal sa sang nga xam ni ma koy faral di waxee boo xasee ne aslamtu nafsi moomatoo sa bopp danga war a xëyal sëñ bi di ko gontal sëriñ bi nag yolomal la bàyyi la ci sa njaboot ngay dem ak a ñëw kon jàpp naa ne saa bu sëñ bi soxlaa waratu am yitte fenn sa yitte yëpp mooy yittey sëriñ bi na jag bu yittey sëriñ bi jagee rek sa lépp jag kon ñu bàyyi xel loolu baax a baax waañu moom mën nañ ci xuus di ci wax lu bare Sëriñ Cheikhouna. jërëjëf Serigne Cheikhouna Touré ndax li ëpp ci xëy na organisation magal gi tey li ci ëpp coow wala li ci ëpp ay kii mi ngi ci waañ bi te tey boo gisee yow ñu dugg ak yow foofu dafa mel ni waañ bi
ki nga xamante ni tey moom lañ tabb yow la tabb nga jiite liggéeyu waañ wi xëy na liñ ci mën a xam sama classe gi duñ ko ci mën a xam moo tax ñu bëgg foofu nga yaata ci ndax waañ bi dafay doon loo xam léeg-léeg dina naqaree organiser wala waañ wi lu neex a organiser la waaw waañ wi neexut a organiser ndax di organiser sa biiri mbokk ak sa biiri mbokki taalibe ak sa biiri am di jàmm dafa jafe lool ñuy profitoo bala ñoo sori ca loola di ci siyaare baax a baax sëriñ Abibu Seck di sunu kilifa di sunu jëwriñ di sunu lépp ndax olof day faral di wax ni képp ku la woo ci liggéeyu sëriñ bi ba pare jox la jumtukaay kookee moo namb nga liggéeyal sëriñ bi kon sunu toogaay bii ñu toog toogewuñu fi toogaay Cheikhouna Touré ñoo ngi fi toog toogaay Abibou Seck sunu jëwriñ ndax liggéey bi yàlla daa dogal mu nekk ci ay loxoom mu bëgg ñoo dimbali tax mu jël jiital ñu teg ñu ci kanam te it dañuy wax doxalal di fàttali ni Abibou jëwriñ la joo xamante ne mate na ko sëkk waaye du def lenn te wóotewul ni est-ce que duñ def nangam wala duñ def nangam kon kooku yaatal na waañ wi nag suñ Cheikhouna neexut a organiser ndax day am ñoo xamante ni dañuy bokk ci liggéey bi war a ñoŋal liggéey bi waaye ñoom ñooy jël intention ngir yàq liggéey bi loolu mooy waral léegi du neex a organiser ci côté waaye nag yàlla mi ngi ñuy dimbali di ñu suturaal ba saa buñ ci duggee rek dinañ ci ringir boo xamante ni dañuy xam ni ndimbalu sëriñ bi rek moo ci feeñ waaye du sunu jàmbaar ndax koo xamante ni day xëy crier lu ma 30 mbana wala 25 mbana nga taal ko di jaayanteeg sëriñ bi ngir bu nu sëlmalee rek xéewal yi nëppi ñu xewlu ko kon xam nga loolu du liggéey bu ndaw Sëriñ Cheikhouna te man li ma gën a marqué ci liggéey bi mooy organisation bi nga xamante ni mbokk yi nga xamante ni ñoo seq waañu organisé wu na ko ndax Sëriñ Cheikhouna baa xam nga ni waañu ko Sëriñ Cheikhouna kenn du fa ñam kenn du fa ñam dara te joxuñu la ndigal loolu dafa am ci waañu Sëriñ Cheikhouna xam nga loolu damay dégg ñu koy wax Sëriñ Cheikhouna Touré ñu ne la fekk ñi ngi togg la fekk përiwul ba ñu yàq ko ba taajal la kenn du fa ñam wala ku fa ñam dañ lay ngay fay alamaan soo bañee fay dañuy nangu sa jumtukaay dara téye ko léegi loolu dafa xëy dugg seen xel wala ci ndak ngeen organisé ndax loolu yombut waaw loolu togg te doo jël doomu pomme de terre bu ndaw ñu fay loolu 2000 francs wala loolu Sëriñ Cheikhouna loolu Sëriñ Cheikhouna ñu dañ koy copier ci doxinu Cheikh Ibrahima Fall Lamp ndax mooy buntu yoon wi mooy làmp yoon wi kon dañ koy dañoo copier lu mel noonu ci ay njabootam ndax Sëriñ Cheikhouna ki nga xamante ne daa ñëw nekk gan nga dalal ko nga teeru ko dalal ko war koo teral la nga ko war a jox soo ko gënee bëgg ndax dina egsi ci moom déedéet du egsi ci moom te it say kilifa nga leen di toggal war leen a jox saa su nekk buñ la gisee ngay tibb ca ñam wa di lekk ka def yëf loolu boo paree boo yàkkee aw des nga leen jox suñ la ko waxee suñ la ko waxut méthode boobu nag moom lañ jël ñun di ko doxe biir waañu kër Sëriñ Cheikhouna benn pomme de terre boo ko ci jëlee sex ko nga fekk ñuy xamante ñoo ngay saaf pomme de terre nga jël benn pomme de terre sex ko di nga fay ñeenti téeméer su fekkee dañ koo négocier ba dañ koo négocier di nga fay ñaar téeméer amatul wàcc su fekkee da ngaa nekk ci biir kër gi nag lànk bañ koo joxe dina jël sa matériel boo xamante ni moo gën a valeuré ñeenti téeméer téye ko ba kar ngay mën a joxe loolu ñu jox la ko ndax di séddalewu ñam wala ngay toggu ñam te fu la fekk sa gémmañ ma ngay yëngu loola daa rafetu sax ci image loolu nag sëriñ bi dimbali nañu maanaam xeex nañ ko ba gañe ko waaw loolu moom xeex nañ ko ba gañe ko ba ñëpp xam nañ programme boobu noonu lay doxee waaw ñëpp xam na ni noonu la waañ wi di doxee liñ ciy waxaat daal mooy nan gën a góorgóorlu suñu yeggee ca bis ba xam ni bis bi suñu nee naa la ñun maîtriser nañ liggéey bi maîtriser koo xamante ni nu waay mën a ñëwee ci biir kër Sëriñ Cheikhouna mën nañ laa taloore
ci anam yëpp nag ndax mbooloo moo demee noonu ki wér day ñëw ci mbooloo mi ki wéré di day ñëw ci mbooloo mi ki xat day ñëw ci mbooloo mi ki yaatu day ñëw ci mbooloo mi waaye nag yàlla dimbali nañu ba def nañ ci ay jàngat ak ay formation yoo xamante ni saa boo nee yulub suñ biir ñu dinañ xam nan la lay affronter dinañ xam ban méthode ki la ñuy jaxasoo ak yow ba coow du am jaxasoo du am jafe-jafe du am sëñ Cheikhouna. jërëjëf sëriñ Cheikhouna Touré Mouride kàddu yi am na solo di nuyu sëriñ Modou Lo Gati Sàkk bi nga xam ne mi ngi topp jataay bi xam naa bu ñu fa jógee dañuy duggaat ak sëriñ Cheikhouna Gaye Mouride ci wàllum culture di nuyu mbooleem daara yi nga xam ne tey ñu ngi seq ak ñoom fédération Al Maarif muy 46 daara yëpp di leen fàttaliwaat rek lu jëm ci wàllum liggéey bi ñu gën cee bàyyi xel bu baax a baax donte ñëpp ay jàmbaar lañu waaye ñu ngi leen di gën a bàyyiloo xel liggéey bi bu baax a baax kon sëriñ Cheikhouna Gaye Mouride dañuy ñëwaat ci yow continuer fi ñu yemoon muy ci wàllum culture tey boo paree ci organisation ngont bi suñu maaraa di def bu mel ni guddi gi dañuy guddi continuer wëyal programme guddi gi ci bisub màgg Sëñ Abdou Lahad ñu bëggoon a xam jàngkat yi nga xam ne ci guddi gi yan lay doon ak ban heure lay commencé. waaw suñu Cheikhouna guddi gi nag njàng mi dana xaw a yaatu lool mu mel ne kii sëñ Ousseynou Gaye Sikur la dana fa sikar Serigne Souleykan dana fa jàng Serigne Gora Seck dana fa jàng Baye Abdou Diouf dana fa jàng Serigne Mara Seck tamit moom mooy mujjee guddi gi waaw ñooñu dañu fa jàng. waaw jërëjëf Serigne Cheikhouna ñooñu bëggoon nañoo xam heure yi comme ni heure yi maanaam ban heure lay commencé ak ci ban heure lay commencé ngir maanaam wañ koo tënk comme ñiy jàng rek heure yi ñuy jànge bëggoon nañoo xam ku ci nekk heure bi temps bi ak lan la ak ci ban heure lay commencé. waaw njàng mi nag sëñ Ousseynou Gaye moom mooy commencé 22h ba 23h30 sëñ Souley moom mooy commencé 23h30 ba 0h30 sëñ Gora moom mooy commencé 0h30 ba 1h30 sëñ Abdou Diouf moom mooy commencé 1h30 ba 3h jàpp 4h li la si guddi gi sëñ Mara Seck moom moo koy eggale. jërëjëf ginnaaw bu sëñ Mara commencé ci dernier mel bu ma déggee ni nga waxee sëñ Mara mooy fanaane guddi gi. waaw sëñ Mara moom lu ëpp ci guddi gi moom moo koy jàng. ginnaaw njàngum sëñ Mara amaatu yeneen njàng yoo xam am na ci biir kër gi. ginnaaw njàng sëñ Mara moom dañuy ñaanante waaj nag jëm màggal déwén waaye sëñ Mara ñaane moom bis bi moom foofu la ñuy ñaanale njàng mi ba déwén incha allah rabbi. jërëjëf kon loolu leer na kon dañu continuer waat rek di njëkkanteeg waxtu bi da xam ni daanaka lu ñu mayoon ci waxtu léegi tey mu jeex ndax ñu ngi ci cëppaandawu jataay bi xam naa kàddu yi kum jaar ci yow moom day doon kàddu yu mujj yi nga wax ci li nga gën a soññee bu baax a baax lépp loo xamante ni tey dañ la ko fàttee woon a laaj te mu nekk sam xel nga fas yéene ko yegg te gën cee bàyyante xel ñuy fàttali ñi nga àndaat ak yéen fii ci site biir yi Solar TV ak Belel TV kon dañuy joxaat kàddu gi Serigne Cheikhouna Fam rek moom mu defaat ci ab soññee ci côté yooyu te gën cee yaata ginnaaw bu mu yaatalee pare mu defaat ci ay kàddu yu mujj kàddu yu tàggatoo ñu leen di xamalaat ni fàttali am na ndaje moo xam ne war nañ ko amal kër Serigne Cheikhouna suba mu doon avant première boo xam ne dañ koo waaj jëmale ko ci màggal Sëñ Abdou Lahad kon ñu ngi koy bàyyiloo xel mbokk yëpp te it di leen ci woo ngir ñu mën a teewee jotaay boobu kon Serigne Cheikhouna Fam ñu ngi lay delloo kàddu gi. macha allahu taala Serigne Cheikhouna Xuma ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci delloowaat gi nga ñu delloo micro bi ngir ñu waxaat jëm ci bis bi ba tey waaw bis moom li nga xamante ni moo ëpp doole jëm ci suñu kàddu yu mujj ginnaaw bi ñu leeralee ci li ñu laaj ba noppi mooy kàddu yu soññee lay doon ngir ñu gën a bàyyi xel bis bi comme ni nga xam ni noonu lañu ko xamee waaw màggal gi le 22 lay tombeel kon le 20 yamoo ak dimanche bu ma juumul ci la mbooloo mi baaxoo di daje kër sëriñ ba waaw bagage yi nga xam ni moom la ñu soxlawoo comme ni ma ko waxee woon ci njëlbeeni wax yépp ñu dajale ko fexe mu daje kër sëriñ ba diggante le 20 le 21 waaw di dimanche ak altine ñu dajale ci bagage yépp altine bi ñu tàmbali baas yi jëmale talaata waaw
buñ baasee baas yi ñu soxla ci kër gi yëpp jëli bagage yi ñu soxla yëpp yi jëm ci waañu yeeg fépp fu ko ajiwoo ci bagage ñu yóbbu fa bagage ya fa war a dem bu noppee nekk fa talaata bi ba bis bi jeex bagage yi nga xam ne dañ koo jëli woon yëpp tamit dañuy lancer appel ci mbokk yi ndax lu ci ëpp dañuy gis ni jëli gi mën naa yomb waaye delloowaat gi ak tasaat bagage yi raxasaat beeg nettoyé waat beeg yi ci aju day xaw a metti ci ñenn ñi kon foofu dañuy profité rek di ci soññ suñu bopp di soññ ñëpp bu ñu yeggee ci delloowaat bagage yi ñu taxaw ci taxawaay bu mel ni biñ taxawoon bi ñuy jëlee bagage yi wala bu ko raw fexe lépp delluwaat ñu setalaat lépp waaw ndax li nga xamante ni moom la ñuy dégg ci kilifa yi ñu koy wax te Serigne Abdou Lahad mi waral bis bi tax daan ko wax mooy ñeewuma ko tàmbali ku yeggali laa ñee kon tàmbali am na solo lool waaye yeggaleet gën naa am solo kon buñ ci yeggee ñu gën cee góorgóorlu bu baax a baax ci fànn yooyu loolu mooy suñuy kàddu yu mujj kon ñu ngi jéggulu mbokk yi kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di sàkku ñaan ci ñëpp ñu doole leen a ñaanal ba li nga xam ne yéen a ngi koy sàkku ci site bi di ci wut ngërëmu sëriñ bi suñu borom may leen ko li ngeen ciy sàkku yëpp tamit ngeen daje ceeg moom wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. jërëjëf sëriñ Cheikhouna Fam ñuy fàttali ni seen émission bii di Solar TV ñu ngi koy amal fii ci Touba Madiyana ànd ceeg seen site bii di Belel TV di fàttaliwaat bu baax avant première bi war a am kër sëriñ Cheikhouna suba à partir de 16h ñu di ko amal en direct fii ci Solar TV foofu ci kër sëriñ Cheikhouna. am nañ yeneen jotaay yoo xam ne war nañ ko amalaat ginnaaw jotaay yooyu dinañ ci ànd ak mbokk yi mel ni soxna maam Diarra Gaye Darou Marnaan di ci ànd ak soxna Oumy Fam ak Serigne Cheikhouna Niang ak yeneen ñi ñoo xam ne dañ nekk ci biir émission bi buñ fa jógee dañuy joxaat Serigne Cheikhouna Touré kàddu gi ginnaaw bu mu yeggalee ay kàddoom xam naa jaare fa it defaale ay kàddu yu tàggatoo te nuyoo loo xam ne tey mi ngi woon ci xelam te laajuñ ko rek mën koo jàllale waale kon Serigne Cheikhouna bisimilah. jërëjëf Serigne Cheikhouna Xuma macha allah abatina solo waaw xanaa dañuy continuer rek soññee rek ci liñ seq ndax olof day wax ni nan ko def ju nekk nan ko waxtaanee war a jiitu ci loolu rek ci la ñuy profité di ci soññee képp koo xamante daal yaa ngi dégg suñu kàddu gi ak foo mën a nekk ak foo mën a féete kàddu la yoo xamante ne kàddu yi woote la kàddu la yoo xamante ne kàddu yi soñña la kàddu la yoo xamante ne kàddu yi laabirante la nañu jéem a waaj bis bi nga xamante ni moom lañuy dëgmal muy bésëb Cheikh Abdou Lahad te kenn mënu ci sunu jàmbaar ji kon ñu jéem koo teel koo waaj fu waay mën a nekk nag biir réew meek bitim réew fu waay mën a ne na waajal li nga xamante ne mooy bis bii mu tombeek le 22 avril kenn ku ne ci ñun nag na bàyyi xel ni bis boobee ab bisam la ndax bisab sëriñ bi sunu bis la ñu teel a ñëw te teel a waaj am na ci nag waxtaan woo xamante ni daanoon ko def bala ñoo dugg ci biir liggéey bi loo xamante ni bu nee ginnaaw suba la lan koy def wala bu nee suba la mooy waxtaan yoo xamante moo ko afee li nga xamante mooy wàllu waañ wi ndax bal nit mënut a dugg ci liggéey te ñi nga xamante ne ñoom lay seqal liggéey bi toogut ak ñoom waxtaan ak ñoom waxtaan woo nag dañ koy laase ngir képp koo xamante am nga pas-pas ànd ak ñun ci liggéey waañ woowee nga jéem a teewe réunion bi ndax ab liggéey day bokk ci la ko yàq mooy ñay seqal liggéey ba fan yi nasoo ngir liggéey ba ñoŋ yow fasoo ca yéene teew te saa boo ñëwee lu teg nga bëgg koo teggi loolu day yàq ab liggéey kon ñun ñi nga xamante ne ñoo seq liggéey bi nanu waaj te bàyyi xel liggéey bi te xam ne liggéey bi sunu liggéey la su jagee ñun la jagal su jagadee tamit ñun la jagadil kon nan xam loolu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax waaw loolu daal ci la ni gën a soññee daal ci la ni gën a soññee waaw ndax bi ci njëkk mooy commission bi nga xamante ni ñooy taal yi ak
commission bi nga xamante ni yàlla dogal na ni ñooy saytu ñam yi ak commission bi nga xamante ni ñoo nekk ci raxas bi waaw commission bu ma ci tudd nag mu nekk commission boo xamante ni ay jàmbaar dëgg lañ ndax buñ commencé duñ baax te liggéey bi matul kon dañ leen ci soññiwaat ñu gën koo bàyyiwaat xel gën cee góorgóorlu sa jeexu naa fi ñuy tëjee suñu kàddu mooy santaat ñëpp gërëmaat ñëpp soññiwaat ñëpp di sant ak nuyu sunu jëwriñ Serigne Cheikhouna Niang mi nga xamante ne yàlla daa dogal muy président daayira soldaar yi mu taxaw yi nag taxaw am solo di ci dox ay yitteem di ci bay waaram saa su ne di ci jàmbaar côté bu nekk ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaara di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax ak mbooleem koo xamante ne topp na ci ginnaaw Serigne Cheikhouna moomee buñ limee duñ jum waaye dañuy ragal bañ a matal kon buñ tuddee Serigne Cheikhouna mi nga xam ne moo ne ci bopp liggéey bi rek tudd nañ ñëpp di santaat bu baax a baax suñ mbokk site bi nga xamante ni ñoom ñooy ñun ñooy ñoom muy Soldat TV ak site bu mag bi nga xamante ni ñoom moom la lëkkalool ci nga xamante ni émission bi muy Belal TV ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal ak yokkute fi nga xamante ni fi la site internet yi toll yàlla na ko raw ba ñu fondé ay télé te lépp barkeel ci barkeb Cheikhul Khadim barkeb Serigne Cheikhouna mi nga xamante ni moom lañ liggéeyal di ñaanalaat nag sunu wasila Serigne Cheikhouna ibnu Cheikh Abdou Lahad sunu borom yokk ko ak wér guddal aw fanam ba lépp lu mu yéene liggéeyal waajuram bu tedd wax yéene ko liggéeyal sëriñam bu màgg ba yéene ko liggéeyal maam ju tedd ja sunu borom kàttanal ko defal ko tawféex ba matale ko ñuy sant bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoom ñooñu coiffé ban egsi fii mooy waa fédération Al Maarif ci njiital Serigne Mouhamadou Ba ñoo ngi leen ji nuyu di leen jox seen wàccuwaay di leen sant di leen gërëm ci biir fédération bi ñu ciy beral cant ku mel ni Serigne Dame Jigal di sunu waajur di sunu conseil di sunu lépp noonu lañ koy ziare Serigne Abdou Lahad Gaye moom it ñu ngi koy nuyu di ko ziare di ko beral cant tey ñaanal sunu jàmbaar ji nga xamante ni sunu boom dogal na mu dëdduñu muy Serigne Fallou Gaye féetewoo ñu fépp nag matal ñu lépp te daw ñu bàyyi ci fenn di ko ñaanal sunu boom yërëm ko te jéggal ko te dolli ay leeram ca barsaaku Muhammadiya te tas ñu ci barkeem ñoo ngi koy ñaanal baax di ko ñaanal mboolem ku jiitu ci te bokkoon ci liggéey bi ñii fi des yàlla sa borom bàyyi leen fi ban liggéeyal sëriñ bi liggéey boo xamante ni day mucc ayib lool ci barkeb Serigne Touba barkeb Serigne Cheikhouna kon ñuy tàggatoo foofu di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di wax jërëjëfi borom Touba jërëjëfi borom Touba jërëjëfi borom Touba. jërëjëfati Serigne Cheikhouna Gaye Serigne Cheikhouna Touré murit kàddu yooyu am na solo xam naa bu ñu fa jógee dañuy joxaat kàddu gi Serigne Cheikhouna Gaye murit moom mu wéyal ci ay kàddoom ci lim dese woon ci waxtu wi te joxwaale ay kàddu yu tàggatoom. waaw daw tey ñu tàmbali ko te dañoo jëm ci liggéey Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad te ko xam Cheikh Abdou Lahad xam ni nga xam ne loolu doon doxee ñu dem ba ay turam ñàkk caaxaan bokk ci kon képp ku koy liggéeyal war ngaa am noo comportement war nga am noo mel kon loolu ñu ngi ci soññu mbokk taalibe bi yëpp ñu jéem cee góorgóorlu bu baax te xam ne liggéey Serigne Touba kenn deful lu gën liggéey Serigne Touba ndax Serigne Touba daa neex a liggéeyal nag bu ñu ko waxee mooy day féetewoo coono ba bàyyi la ak noflaay ba waaye boo gisee sa bopp mu téye lépp te yàlla buñ gis suñu bopp kon ñu soññ mbokk taalibe bi bu baax a baax ndax woote yomb na waaye ñu wuy si la moo jafe wuy si wet ci ginnaaw loolu am ñoo xam ni dañuy ñëw ngir yow si jëmm ji woote am ñoo xam ne dañuy ñëw ngir li nga woote am ñoo xam ne dañuy seetaan si
te loolu lépp nag kenn ku ne war nga am noo ànd ak moom kon yow nga xam ne yaa woote faw nga jéem a am noo mel ndax dañuy wax ni bu ñuy yar nit ki nga xam ne yaruwul moo tax waaw waaye bis boo dajee ak ku yaruwul nga jote ak moom yow yaa ko tooñ ndax da ngaa bàyyi la nga nekkoon fekk ci ko te la mu nekk kon mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ciy ñëw nañ leen teral leen te tatagal leen ndax teraanga mi ngi commencé ci ak kanam kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax mboolem taalibe bi nga xam ne ñooy daje ci kër sëriñ bi kat ku ko xam-xam ne ku yaatu la buntu néegam ba buntu këram ba buntu néegam daanaka li ñu dal kilifa yi ba ñu dal ko di fatoo ko tëju déedéet kon loolu jàngat bu rëy la ñu ngi sant nag bu baax a baax si nga xam ne ñooy suñu ay kilifa ci liggéey bi nga xamante ni moom mooy liggéey sëriñ bi ñu koy commencé ci sëriñ Mouhamadou Ba mi nga xam ne moom mooy président fédération bi waaye tamit di nuyu suñu kilifa gu baax si sant moom suñu Cheikhouna moom mi nga xam ne moom mooy coordinateur almaharif waaye tamit di nuyu suñu wayjur suñu sëriñ suñu baay sëriñ Daam Jigal mi nga xamante ni moom mooy président organisateur almaharif di nuyu suñu Laxat Gay moom suñu lépp la ci daayira bi ci fànn yëpp di ko ñaanal bu baax a baax suñu borom yokk ko gudd fan ak wér di ñaanal sëñ Habib Seck moom dañ koy bàyyi ak suñu borom lu ma faral di wax rek di ko ñaanal bu baax a baax di sant yàlla bu baax a baax ndax defoon nañ ko daaw fekkee ren di ñaan suñu borom mu fekkee loolu ay déwén yu bare di sant ñi nga xam ne ñoom lañ suñu borom booleel te ñu nekk ci liggéey bi ab liggéey nag boo ci dugg doo ci dugg ngir jiite mbaa des sa ginnaaw da nga ciy dugg ngir liggéey bi jëm ca kanam ndax jiite mënul ñàkk waaye ñu jiitalaat mënul ñàkk kon ñi nga xam ne ñoo jiitu ñi jiite ñoo leen di dimbali ci liggéey bi nga xamante ni moom la ñuy liggéey Serigne Cheikhouna wax na ko sànq liggéey bi ñuy liggéey ci waañ wi métti na ba métti bi foo ko takk da koy paase ndax dafa wax lu am solo da ngay toog réunion wax li nga war a wax benn Cheikhouna Gaye murid jóge fële ci àll ba ñoo bëgg ko tëri ngir topp ay xalaatam te loolu lu mën a ñàkk la ci liggéey ndax ni jëm yi wuutee noonu la xalaat yi wuutee ba ilaa yow ñu baxas waaye nag bu ñu xoolee ki ñu jiital la mu xalaat bu jubee wala ka ci topp la mu xalaat wala sax ka gën a néew ci kii bu jubee nañ ànd ak moom rek ndax xalaat moom ci nit rek lay jógee kon lépp loo xam ne xalaat nañ ko ci liggéey bi muy loo xam ne dëppoo na ak liggéey bi nañ te wóyal ci loola te jàppalee ko ñi nga xam ne ñoom ñooy jëwri ni ndax xëy na liggéey bi du bu esegee mën naa bañ a eseg ndax liggéey bi Sëriñ Tuubaa moom amul tànki ginnaaw yu kanam rek la am waaye nag la Cheikh Fall waxoon rek lii yàq ñag bi ci biir ñag bi lay juddoo kon nañ ko maytu bu baax te liggéey bi yombul ndax Cheikh Fall dafa waxoon ni ñaq ñuq door a ñuqi kon lu métti rek nañ jig sëñ bi teg ko suñu kanam te góorgóorlu ci baax te xam ni Sëriñ Abdou Lahad moom ku ko liggéeyal di nga fay ko ndax moo waxoon ne Sëriñ Tuubaa ku ko deful loo mënut mu fay la ku ko deful loo mënut ku ko defal loo man mu deful loo mënut ku ko deful loo mënut mu fayal la jomb loolu nag kon jar na liggéey ba faatu waaw ñi ngi sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñooy mbokki Soldat TV ak Touba Belel TV di wax ñëpp rek ñu dem ci abonné tey partagé ñi ngi sant bu baax a baax si Cheikhouna nga xam ne moom lañu fekkoon ci émission bi salaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Serigne Cheikhouna Gaye Mouride kàddu yi am na solo dañ fa jaare di nuyu comme ni nga ko waxee rek Serigne Abdou Samad mi nga xam ne tey mooy jiitu liggéey bi di nuyu suñu bàyyi Serigne Mamadou Ba jaare fa di nuyu Serigne Ousseynou Thiam mi nga xam ne tey mooy trésorier fédération almaharif di nuyu Serigne Masorong Sorong di nuyu suñu bàyyi Mbaye Gaye suñu bàyyi Abdou Lahad Gaye di nuyu suñu Alla Seck ak Serigne Pape Diop bu Kayar ak mbooleem membre yi nga xam ne tey ñi ngi tënk fédération almaharif yi yëpp di nuyu Abibou Seck mi nga xam ne tey mooy suñu jëwriñ ci liggéey bi nga xam ne tey fu ñu fi yegg rek dama nañ ne moom la di ko si jaajëfal di nuyu tey suñu gan yi ñu dalaloon muy Serigne Cheikhouna Gaye Mouride ak Serigne Cheikhouna Fam ak Serigne Cheikhouna Touré Mouride mu àndoon ceeg site bii di Soldat TV ak Belel TV ñuy jaajëfal mbooleem ñu nekkoon ci ginnaaw di techniciens yi ku mel ne sëñ Fallou Dieng Serigne Cheikhouna Seck mi nga xam ne moo doxoon wàllum caméra bi ak mboolem ñu ne ci ginnaaw yëpp Serigne Cheikhouna Fall Serigne Cheikhouna Gaye Bamba ak mboolem techniciens yi ne ci ginnaaw yëpp dañu bañ a lim di juum ak Serigne Cheikhouna Jigal
mboolem ñu ne ci ginnaaw ñëpp daal suñu limee dañuy juum bëgg ñoo juum sëriñ Fallou Tine waaw moom it ci techniciens yi ne ci ginnaaw ndax ñu ne ci ginnaaw bari na loolu ñoo waral liggéey bi yemb ba tey mu yegg si fii mu yegg si ndax bu doon ñun rek a xamuñ ci loolu téye micro bi nii di nabi tey fu mu yegg rek ñoom la ak mbokk yu baax yi ñu ko àndaloon di wax mbokk yi ñu gën a bàyyi xel suba ndaje bi war a am kër sëriñ bi avant première bi te jëm ci màgg suñu blaxaat gi kon nañ ko gën a bàyyi xel te fas yéene saa teew comme ni ko kilifa yi bëggee ñu fas yéene dugg nag ci màggal gi dese nañ yeneen jotaay yoo xam ne ñu ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax di ñaan ngeen abonné bu baax ci site bi Soldar TV ak Belel TV kon ñi ngi nuyu mbokk yëpp di jaajëfal ñëpp tey baalu àq ñëpp ñu xam ni lépp lu ci dëng rek matati doomu aadama la waaye dañu amoon li yéene lépp jub kon nag jërë ngeen jëf wasalaamualeykum wa rahmatullah di leen jox dig daje suba ak jàmm incha allah ci beneen jotaay jërë ngeen jëf